juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namm ko jukki oustaz Ahmed Ba moom nag jébbal nañ ko borom ginnaaw bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi fële ca kër Samba Sakho nekk ca diwaan bu Passy dinañ ci digg nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. leneen ci ay ponk ndaje ak taskatu xibaar bi waa Yewwi Askan Wi bëggoon a amal dañ leen ko mujjee gàntal fële ca parti bu unité et du rassemblement ñoom nag ay takk der yu bëri lañu fekk ca boobule bërëb Guy Marius Sagna daal dina addu si lu ñu mel di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. yokkute soble gi ñu nemmeeku jamono ji la waa marché central ba nekk ca diwaan bu Sédhiou di jooy rawatina jigéen ña faral da jëm ca boobule marché ñoom nag li ñuy sàkku ci état bu Sénégal ngir mu gën a gestu askanam. leneen lu ñu nar a waxtaanee jamono ji nga xamante nag ndongo yi dañoo bër waajur yi moom ku nekk ak façon bi ngay téye sa ay xale ci jamono joojule reportage bi ñu sa Aïssou Balde amal di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi mbokk yi lii lépp ab tënk la bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu yaatal. dal leen ak jàmm ci xibaar yi ni leen ko doon junjee ca bopp ba lañ koy dooree membre yi fare ca coalition Yewwi Askan Wi dañ leen a gàntalaat ndaje ak taskatu xibaar bi ñu bëggoon a amal niki tey fële ca parti de l'unité et du rassemblement ñoom nag dañ fa fekk ay takk der yu bëri ca boobilee bërëb ngir rek ñu gàntal leen li nga xamante nag bëggoon nañ ko fa amal ñoom ñi nag di xam ne loolu du lenn lu dul nguur gi day wane nag li muy salfaañe seen àq ak yelleef. Guy Marius Sagna député la naka noonu fare ca Yewwi Askan Wi àdduna ci micro Aline Badara Ndiaye. tey tamit bésu dëj la ci démocratie sénégalaise gis ngeen ne ñun groupe parlementaire Yewwi Askan Wi nekk ay député ay représentants askanu Sénégal ñoo waroon daje ci siège u parti PUR soriwul torop pour def fa conférence de presse ñu ñëw fekk fa ay gendarme ñu bëgg a romb gendarme yi ne ñu mënu leen dugg. ñu ne leen lan moo tax ñu ne ñoom dañoo jot ay ordre yi leen di wax ne siège PUR kenn mënu faa dugg di fa def quoi que ce soit gis ngeen ne boo bëgg léegi ñu ngi dox tumuranke amuñu fu ñuy defee conférence de presse ñu ñuy topp fu nekk di ñu rëbb fu nekk lii nag gàcce la lii nag recul démocratique la 2023 ñuy tere conférence de presse ñu tere ko siège yu Déthié Fall bu PRP ñu tere ko siège u Pastef ñu tere ko F24 ñu tere ko tey ci siège PUR ñu koy ñaawlu nag ba fu ñaawlu yem sénégalais yi nag war nañ xam ne ñun nekkuñu ay jaam et que kenn duñu wàllu kudul suñu bopp. ñu am nag pour wax président Macky Sall na lijjanti soble sénégalais yi Macky Sall na lijjanti soble sénégalais yi soble mu ngi jar kilo 1500 kilo 2000 ñaari soble yii maa ngi ko jënd tey ci boutique. nee nañ liibar la 600 francs ñaari soble liibar ñu ne 600 francs président Macky Sall na lijjanti soble sénégalais yi na lijjanti dundinu sénégalais yi sonn nañu na lijjanti lii te bàyyi Ousmane Sonko na lijjanti lii te bàyyi les 1000 détenus politiques. dañuy desandi ak moom mi lee di Guy Marius Sagna daal dina àdduna tamit ci li nga xamante nag moo di yokkute soble gi moom mi la nag di xam ne loolu moo war na nekk yitte gouvernement bu Sénégal waaye nag waru woon ñu nekk fii nag di salfaañe ñi nekk ci kujje gi Aline Badara Ndiaye moo taataan ay kàddoom ba léegi ñu teewlu ko. ñu am nag pour wax président Macky Sall na lijjanti soble sénégalais yi Macky Sall na lijjanti soble sénégalais yi soble mu ngi jar kilo 1500 kilo 2000. ñaari soble yii maa ngi ko jënd tey ci boutique nee nañ liibar la 600 francs ñaari soble liibar ñu ne 600 francs président Macky Sall na lijjanti soble sénégalais yi na lijjanti dundinu sénégalais yi sonn nañu na lijjanti lii te bàyyi Ousmane Sonko na lijjanti lii te bàyyi les 1000 détenus politiques. La vie coûte cher la vie est chère suñu jigéen yi suñu yaay yi. sonn nañu suñu soxna yi sonn nañu ndaxte gisatuñu soble te bu ñu demee ñu ne leen liibaru soble ñaar yii liibar la 600 francs au lieu que mu lijjanti dundinu sénégalais yi au lieu que mu toppatoo jafe-jafe sénégalais yi muy tëj Khalifa Sall muy tëj Karim Wade tey mu tëj le chef de l'opposition président Ousmane Sonko ak 1000 détenus politiques lii moo tax lijjantiwul dundinu sénégalais yi.
boobu yokkute soble boo demee ca marché central bu Sédhiou da nga ko fay fekk jigéen ñi nag rawatina ñay dem ca marché ba daal dinañ joylu bu baax a baax lu ni mel ki nga xamante nag moo di Henriette William moom nag mu ngi woo état bu Sénégal bu fekkee rek mën na leen see jàppale mu jàppale leen si nu mu gën a gaawee ndaxte jamono ji askan wu Sénégal daal dinañu sonn lool ci bile mbir moom mi le àdduna ci micro Mame Ndiaye ma ñu teewal ca diwaan bu Casamance. Oui, par rapport à l'augmentation de l'oignon, j'ai vu que c'est... yokkute njëgu soble bi dama gis ni ci ñun consommateurs yi la gën a metti waaye tamit yokkute gi jógewul ci li nga xamante ne ñoo di commerçant yi ndax grossistes yi li ñuy jëndee dafa yokku te tamit képp kuy jaay da nga si ba gis sa bopp moo tax ñoom ñu daal di rek yóbbu kilogramme bi ba 1000 francs man moom li may jàpp rek mooy fi soble bi jógee moo cher état bi nag bu fekkee ni mën na ci def dara dina baax ci ñëpp rawatina ñi nga xamante ne nag seen loxo jotul seen ginnaaw ndaxte ñëpp yemuñu bi ñenn ñi mënee jëndee kilo bi ñaar téeméer wala sax lu ko ëpp am na ñi nga xamante ne duñu ko mën te soble dafa nekk la nga xamante ne nag daanaka dafa bokk ci lépp lu ñuy togg kon war nañ ñu gën a jàppale bu fekkee mën nañ ko wàññi dinañu gën a lool. Là où il était, ça arrangera tout le monde. Oustaz Ahmed Ba moom nag jébbal nañ ko boromam niki tey ginnaaw bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi fële ca kër Samba Sakho nekk ca commune bu Passy ca diwaan bu Kaolack levée du corps bi nag ñu ngi ko amewoon niki tey si suba gi fii ci diwaan bu Ndakaaru ca hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay ci teewaayu mbooloo mu takku bokk na si ñi nga xamante nag ay kilifa lañ ci faydu Tidiane ya ku ci mel ni Baye Cheikh Mamour Insa Diop ak ki nga xamante nag moo di Aïda Faye mu Baye ñoom ñëpp teewoon nañ ca boobule cérémonie bu levée du corps jëriñ ñu dénk ndaw ñi Pape Malick Ndour moom tamit ñëwoon na rek jébbal njaalam ci kaddu njiitu réew mi Macky Sall ak gouvernement bu Sénégal bi yëpp moom mi la nag di Oustaz Ahmed Ba mu ngi génn àdduna niki démb ci samay kaddu M7 TV di ko jàllee umma islamique bi yëpp rawatina ña fare ca faydu Tidiane ya ñaari doomu aadama ñoo faatu ci ab l'accident niki démb fële ca diwaan bu Kaolack ca rang-rang ba nekk ca commune bu Kër Baba juróom-ñaari doomu aadama nag jëlee nañ ay gaañu-gaañu ca boobile l'accident kenn ki nag jamono ji mu ngi sonn lool ñaari woto yooyu nag def l'accident benn bi mu ngi bàyyeekoo ca village bu naan Jàmbur beneen bi di village bi naan Sikatrum agent yu 31e compagnie bu brigade bu national bu sapeur pompier ñoo demoon nag ca boobile bërëb rek ngir daal di sauver ña nga xamante nag jël nañ ay gaañu-gaañu ca boobile l'accident. leneen ci ay xibaar ak coppite nag amal nañ ko niki tey ca bureau municipal bu mairie ville bu Ndakaaru ki la di Ngoné Mbengue bu taxawu Sénégal moo wutu Abbas Fall ca siège premier adjoint au maire ba loolu nag ñu ngi ko def ngir sàmmonteeg wàllum parité comme ni leen ko cour d'appel daal di santé boobu le soppite amoon na nag ca teewaay ki nga xamante nag moo di maire bu ville bu Ndakaaru Barthélémy Dias ci ab vote nag la ki la di Ngoné Mbengue daal di gagné boobu le premier adjoint au maire ndaxte am na moom lu toll ci juróom-benni xob ci kanam ki nga xamante nag moo di Marie Rose Faye bi am rek ci lu toll ci ñaar fukki xob juróomi bulletin ñun nag la ñu daal di nemmeeku ca boobule vote ginnaaw bi ñu koy yóbboo ca kaso ba moom Ousmane Sonko ba noppi rek daal di suuxal partem bi la di Pastef ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ca boobule parti jàpp ga mu ngi wéy di yokk lu toll ci juróom-ñeenti doomu aadama nag la ñu daal di yóbbuwaat rek ca kaso ba niki démb ci talaata bi ki def lu ni mel nag mooy juge bu deuxième cabinet bu tribunal bu Pikine ak Guédiawaye ca juróom-ñetti doomu aadama yooyu bokk na ci docteur Seydou Diallo bi nga xamante nag mooy coordonnateur bu Pastef fële ca diwaan bu Yëmbal Sud ñoom ñi la nag bokk na leen ci li leen di toppe rek booloo di def ay ñaawteef ak li nga xamante nag moo di woote yee fitna wala sax def ay mbir yi nga xamante nag mën na gàllankoor dal ak jàmm ji am ci réew bu Sénégal ñoom ñi la sax toll woon nañ ci fukk ak benn doomu aadama waaye ñaar ñi rek dañ leen mujjee placé rek sous contrôle judiciaire bu ñu sukkandikoo suñu naataango libération yi xamle boobu lee xibaar conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi xaatim ab bataaxal rek di woo seen naataango bi di Ousmane Sonko ngir mu dakkal xiifal bi nga xamante ne door na ko ginnaaw bi ñu ko tegee loxo ba léegi ndax rek ngir mu mën a am kàttan ngir ñu mën a jàkkaarloo ak nguuru Macky Sall moom mi la sax di Ousmane Sonko boobu la xiifal fukki fan a ngi nii ba mu ko dooree ba léegi moom mi la sax wàllum wërgu-yaramam dafa sooxe woon loolu ci gaaw bi ba ñu yóbbu ko ci Sowétas fële ca hôpital principal bu Ndakaaru ñenn ci ñu koy layal bokk na ci maître Clédor Ciré ak ki nga xamante nag moo di Juan Branco di xam ne nag seen client bi dafa am rek
feebar bu tubaab di wax insuffisance rénale bu weesoo ñi nga xamante nag ñooy leader yi fare ca Yewwi Askan Wi ñeneen ñu koy woo ngir mu dakkal xiifal boobu nag bokk na ci ñi nekk ci société civile bi waaye moom mi di Ousmane Sonko dafa gàntal lu ni mel ndaxte ba jamono ji mu ngi wëyal boobule xiifal muy amal. reportage wu bés bi dañ koy jagleel bër bi ndongo yi bër bu yenn waajur yi di bàyyi seen ay doom nag ñuy dem di feexal seen xol ñenn ñi dañoo rek taamu di leen jàngal liggéeyu kër ñenn ñi nag di leen yóbbu sax ci ay daara ngir rek ñu mën a jàng fa alxuraan. reportage Astou Balde Emmanuel Sarr. si waxtu vacances ndongo yi lu ëpp si seenu temps daf leen di fekk ñu toog si ëttu feexlookaay yi mu doon ab jëfin juy neexal seenu journée. Fatou Ba waajuru ñaari ndongo di xamle rek donte daara yi tëj na waaye moo ngi wéy ba tey di matal seenu bëgg-bëgg. kenn ki daa dem vacances démb Mbour campement sama rakk ma ñëw jël si mais kii moom bu xëyee 11h lay yeewu ndekki nekk si pigeon yi mooy divertissement ba ngoon mu dem géej wala mu dem football yi bu guddee ñu nekk fii sonal nit ñi toog fi di wax ba 2h du matin ñu doog a ñëw tëdd si loolu daal mooy seen activité ci vacances yi. su ma ñëwee xool pigeon yi génn waaw génn dem doxi suñ paree ñëwaat ngoon ñu tënkama su football yi ñëwaat après ñu dem géej sangu. si lu soxal liggéeyu kër gi soxna si moom doomam yu jigéen ñi dañ koy faral di jàppale laata ñuy dem jàngi franco arabe. waa xale yi moom bu ñëwoo du nañ sangu ndekki bale néeg bi defar foofu ba pare soog a dem cours de vacances ñeneen ñi dañuy dem franco arabe ñeneen ñi dem français bi waaw moom bu ñu xëyee moom dinañ ma jàppale avant ñuy dem. si vacances su ñetti weer yi ndongo yi dañuy am jotu foo ak def lu leen neex ndaxte juróom-ñeenti weer yu ñuy jàng si at mi du leen permettre ñu nekk ak seen wéjur lu bari te période vacances day tax ba wéjur yi am jot ngir gën a ñoŋal yarin gi. dëkk bi moom jaxasoo na jaxasoo boo xamante ne fi nekk ni moom ku ci nekk rek boo yeboo nga jëlaat sa doom nga yaraat ko di ko toppatoo di ko xool mais parents yi tamit lépp seen faute la tamit ñu ci mel ni man parce que dañuy dugg seen biir néegi tëdd wala ñu dugg seen ba kër yi tëdd duñu xool seen doom yi duñu leen surveiller leen def dara bàyyi leen duñu xam ci dara lu ñu nekk nit ki da ngay surveiller sa doom di ko toppatoo di ko yar ba bu màggee bu defee leneen nga xam ne def na leen. famille bu nekk ak nu muy passé seen vacances ngir bégal seen doom Dakar bëri na ay bërëb yu ñuy mën a toog ngir divertiru looloo waral sax ndongo yu bari bëgguñu vacances yi teel a jeex ngir ñu mën a wéy di foo ak lum si mën a doon nañu si profito bu baax laata école yi di ubbi. ñu àddu wax ci leneen fukkati nguur ba am ca diwaan bu Niger nag nekk lu jaaxal lool waa Nations Unies rawatina secrétaire général ba di Antonio Guterres moom mi la nag am na njàqare bu baax a baax ci ki nga xamante nag moo fa jiite woon boobule réew di président Mohamed Bazoum moom mi la nag àllarba ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru sulet bi ñu génn nag la ñu daal di fukkati nguur ga ci ay loxoom ka jiite boobule fukkati di Abdourahmane Tiani ba tax moom mi la di Antonio Guterres di secrétaire général bu Nations Unies di wax ne rek dina gën a jàppale li nga xamante nag moo di kuréel gii di CEDEAO ngir ñu dox ay tànku jàmm ngir rek jàmm mën a dellusiwaat ca diwaan bu Niger. foofu la nag ca diwaan bu Niger doomu Sénégal ya fay dund nag seen lim toll ci ñaar téeméer ñoom nag li ñuy sàkku ci gouvernement bi mooy rek mu dellusiwaat leen ci réew bu Sénégal ndaxte ñàkkum kaaraange ba am foofu la ca diwaan bu Niger. ak jafe-jafe ci wàllum économique ba tax ñoom ñuy sàkku ci nguur bu Sénégal ngir rek mu dellu si waat leen fii ci réew bu Sénégal nu mu gën a gaawee. ci boobule élément sax la ñuy jaarandi daal di ndar képp xibaaru mbarax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi.